jërë ngeen jëf mbokk yi maa ngi fii tey ci kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ma ñëw nag fekk fii royukaay bu mag ci Tivaouane un grand communicateur traditionnel Alxaaji Mamadou Mbaye Garmi sànq dama ko nuyu wax ko ni ko li tax ma bëgg la mooy sa personnalité wax naa ko aussi ni ko ngéwél dafa complexe boo àndul ak personnalité rek pour ñu yeb la day yomb maa ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi laa fay di la jox sa wàccuwaay di la ndokkeel di la ñaanal jàmm lu bëree bëri di am mbégte ak contentement feggoog yow. jërëjëf Mbaye. jërëjëf Mbaye nga tàbbi tey ci ëttu Cheikh Sidi Hadj Malick te yéen ngeen doon ñoo xamante ni ay fédérateur nga ay ñawkat ngeen. boo tàbbee ci ëttu Sidi Hadj Malick mu wooteem bu rëy bi fii ci Tivaouane nga tàbbi si fi lan nga yëg di nga duggee dëggantaan ci dëkk. xanaa nag di sargal ak di ndokkeel bu baax xalif général di Tijane sëñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ni moom la yàlla jox xalifa gi ñu ñaanal ko yàlla guddal fanam te sàmm ko ndokkale tamit sëñ Maodo Sy ibnu Alaaji Abdoul Aziz ñaanal ko yàlla guddal fanam te sàmm ko ak seeni rakk yëpp ñi nga xam ne tubaarkàlla ak seeni doom ak seeni jarbaat xam naa nuyoo jigéen ñi tam su ma ko loxee tegee ci loxo kalambay ndey ju yàlla baaxal joojule tubarkalla ñëpp mën ci séddu billaahi di wax ne tey laaj nga mën ak laaj bu rëy ndax Tivaouane di dëkk boo xam ne bii sunu maam ji ko sanc dafa liggéey bu rëy ba mën a am lii mu am tey te ku tàbbi ci dëkkam bile di nga xam ne bii liggéey nga gis liggéey bu yàlla gërëm la yonent bi gërëm ko billaahi wallaahi looloo waral su bés bi jotee gor ñu baax ñi nga xam ne macha allah dañoo am seenu mbaax wala ci yàlla cëral leen dara ñu mën a taxawu dëkk ba dinañ fexe ba tàbbi ci ñoom wax leen jërëjëf. allahu akbar. kii nga ma fekk ci këram nag daf ci bokk di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. est-ce que Ngalgou baayam dama mës a def waxtaan bu mag ci moom. mu jaar ci Papa Ndiaye Ngalgou mi nga xam ne nii gërëm na ko ba dem tubarkalla ba ñibbi àjjana. wallaahi laa kon su ma ñëwee fii ci këram nu daje fi. te ma gis la tam ngay liggéey bu rafet te jekk. jërëjëf jërëjëf Mbaye. taxawu Tivaouane. jërëjëf. ba pare dama jëmbal ci fayda. ndax léeg-léeg ma gis action. action boobu dama ci gis sama bopp. jërëjëf Mbaye jërëjëf. ndax asgor fu mu nekk dafa war di bañ. wallaahi. c'est important c'est très important. su gisee lu mu war a nangu na ko waaye su ma gisee lu mu war a bañ daf koy bañ. dëgg la kon yow tam loolu maa ngi la ci ndokkeel di la ñaanal jàmm lu bëree bëri. jërëjëf Mbaye tey nga gis Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour. xalif général di Tidiane mi nga jiital. Cheikh Sidi Hadj Malick sampoon jumaam ji 1904. maaseeg Cheikh Hadj Abdoul Aziz mi nga xamante ni moo dooroon jumaa ji. waaye ci 2024 mu tabbi caabi ci loxol Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour tey jii lañ teg caabi ci loxoom. lan ngay wax ci coïncidence boobu. hasard amul. li El Hadj Abdou bëggoon bi ko yàlla indee ci Zaïre 1904 muy bés bi nga xam ne muy at mi nga xam ne dëgg-dëgg ci la gane si àddina. yàlla dox ba indi tubaarkàlla sëñ Babacar Sy Mansour tubaarkàlla yàlla teg caabi ji ci loxoom loolu moo lay wane la El Hadj Abdoul Aziz bëggoon doomam ji moo ko mottali. wallaahi. ndax sëriñ Mansour mi nga xam ne tubaarkàlla moom moo meññ xalifa bii tey ku ne xam ne dëgg-dëgg wàlliwu la. bal xaw mi. moo defar ñu bari. billaahi. feggoo woon nag ak magam ji Seydou Boubacar. radiyallaahu taala. ànd ak moom ànd bu jekk ba yàlla dogal ci li mu dogal. kon tey ñooñu ñëpp bu ñu fekkoon ne dañoo bëggoon jumaa ji mel nii. mu nekk ci jumaa yi nga xam ne nii ci Afrique dañ koy waxtaani kon ñooñu loolu mooy leen seen allahuma bi yàlla nangu na ko. wallaahi laa. waaye caabi ji nag nu yëkkati ko. teg ko ci ndox ti loxo sëñ Babacar Mansour. te muy ayam. te loolu yombul woon nag. mag ña bëggoon nañu ko. dëgg la waaye yàlla nag mi ngi ko dogale nag ci moom. wallaahi. mag ña ñaanoon nañu ci. waaye yàlla mi ngi ko dogale ci moom. loolu moo lay wane daal kayam gii. ay la boo xam ne bile ci ay boo xam ne bii day flirte ci biir xol. nga gis ci yiw gi gis ci teraanga gi gis ci tedd nga ji loolu daal dëgg-dëgg ci sant yàlla la bokk. moom daal xam naa daal la mag ña bëggoon daal. dëgg-dëgg daal seen doom ji daal. tubaab Abdoulaye Mbaye Pekh sa mbokk def ni ma ab cërëm moom la ko yàlla ci dëgg ci. def ni ma ab cërëm. wallaay dëgg la te cër yombul cër boo gis yàlla teg ko ci loxo nit. day tombeek mu doon cërëm moo tax mu yàlla delloo ko. waaye moom sababam yëpp
bi mu agsee dafa jël lépp consacré ko ci jumaa ji nga xam ne moom la mag ñi bëggoon pour dëgg-dëgg mu agsi fii mu agsi man nag liggéeyam bi nag yàlla mottali ko waaye li xanaa dañ koy ñaanal rek nu toog nag ba inauguré ko nii nu ko joxe yàlla guddal fanam mu yàgg fi lool doon xalifa bi tabarkal te yàlla sàmb ko yokku suturam te jàmmal ko. jërë ngeen jëf mbokk yi gis ngeen tey ki ma doon waxal damaa dajeeg moom fii rek par hasard waaye mënta tabis ci dëkk bu tedd bi te waxuma ak moom ndax xam nga ni Sénégal gépp dañ laa bëgg. man tam bëgg naa leen bëgg nag xam nga yàllaa koy def sama soppe ba Hadj Mansour Mbaye daana ma ko ne Amadou Mbaye Garmi wala président Youssou Ndour daana ma wax ni Amadou Mbaye Garmi ndax xam nga ñi la bëgg man ko déedéet xam mu ne ma daal man daal waaye daal ràññee naa daal ñi nga xam ne ñoom la ñu bëgg yow ñoom bëgg nañu la waaw bii baat wax na ma te mu nekk baat boo xam ne bi ma ko toppee itam gis naa ne daal loolu yëpp dëgg-dëgg firnde la dëgg la waaye am contentement nag ñëw ci kër Ablaye Ndiaye ngal gu fekk fi Papa Ndiaye Pambay étincelle jëri ngooni sama soppe bi ak Thiam Sugeer mi nga xam ne tubaarkàlla li nu Papa Ndiaye li ñu Ablaye Ndiaye ngal lu defal moo tax Amadou Mbaye Garmi taal otoom ca Kaver ñëw fii pour mën a jàkkaarloo ak moom ku wax cër bi nga xam ne nii tubaarkàlla moom laa seq ak moom cëram bi buur géwalam bii day tudd ci clinique de l'amitié ma ñëw rek daje ak moom ci ascenseur bi Ndiaye ngal Abdoulaye Ndiaye ngal bi nu dajee ñu ubbi ascenseur bi mu ne Amadou Mbaye Garmi du ko mën a ko déet demal Ablaye Ndiaye bu ngal gu Ndiaye mu ne ma dee Garmi tey ngaa dem mën a ko demal nu tabbi ci maag moom ci biir ascenseur bi mu jox ma dànk dànk ma def ko fii à gauche ber ko fàtte téléphone bi à droite te xam nga géwal waaw boo ko joxee dànk te xam nga dànk bi lan lay dànk bi rek lay sàmm fàtte téléphone bi ma ne ca may toppatoo dànk bi rek billaahi ba xale yi jaar tonni téléphone bi à droite Ndiaye ngal ko war naa ko fee fekk Amadou Mbaye Garmi addinay dox ba bërki démb sama jigéen entré foofu ne Amadou Mbaye Garmi maa ngi nii ci clinique de l'amitié ma ne ko du ma ñëw mukk ci àddina sama téléphone foofu lañ ko tonnee woon ba léegi seetu ma ko ci àddina moo tax tey waroon naa ko fee fekk ba ñu mën a seq waxtaan wu am solo waaye daal ma ñaanu ko yàlla guddal fanam te sàmm ko am mbégte nag ak contentement bu baax xam naa ni daal ku ma gis ci waawan te jaaruma tamit ci yow nga xam ne dëgg-dëgg dama ñëwoon rek sama soppe mu xool ma xool ko ma dellu waaye daal dëgg-dëgg daal su ma sañoon damay wër ñëpp te loolu mënuma ko ndax ci waawan tubaarkàlla ñaanu mag ñi fu ñu tabbi foofa xat te Tiwaawan nag xat na nag dëgg la ndax ñaanu mag ñi nag ñoo fa wallaay ndeysaan kon di ñaanal ñëpp yàlla guddal seen fan te sàmm leen yokku soo te jàmmal la si yow nag sa télévision tam yàlla yokk ko amiin Mbaye amiin ndax nit day am empreinte te sa empreinte du dara Tiwaawan rek la wallaahi yàlla yokk soo te jàmmal la jërëjëf Mbaye maa ngi lay sant bu baax waaw maa gën a kontaan maa gën a kontaan maa gën a jërë ngeen jëf mu ngi noonu Alxaaji Mbégi Jóob am ndopp xawoon naa ni waxtaan wi ci neexaay bi lay terminé ndax moom yàllaa def mu dugg ci xolu jaam yàlla ba ci ki lay toppandoo sax nit ñi dañ koo bëgg ndax wallaay kon yàlla guddal sa fanta muy loolu maa ngi lay sant baax jërëjëf Alxaaji Mbégi Jóob ak moom ndopp jërë ngeen jëf